Baay Muhammad butigu pey bi boofal ci barama guddeeg bëccëg yaa ngi taara alo barahama Baay Muhammad butigu pey bi boofal ci barama guddeeg bëccëg yaa ngi taaral alo barahama ñaanal naa la fatul akbar Baay Muhammad baraham yàlla jox la ngërëmal Sidi Barahama ñaanal naa la fathul akbar Baay Muhammad mu baram yàlla jox la ngërëmal Sidi Barahama ñaanal naa la fathul akbar Baay Muhammad mu barama yàlla jox la ngërëmal Sidi Barahama suma amoon siru Shamsul Bilad nga xam boo dee tëll kon ñu xam yaay ndaw Barahama suma amoon siru Shamsul Bilad nga xam boo dee tëll kon ñu xam yaay ndaw Barahama Baay Muhammad butigu pey bi boofal ci Barahama yaa ngi taral enlu pey bi Sidi Barahama Baay Muhammad butigu pey bi boofal ci Barahama yaa ngi taral enlu Barahama Baay Muhammad butigu pey bi boofal ci Barahama ñu ngi leen di nuyu tey nag àndoon ak suñu mbokk Cheikh Tidiane ñëw fi nag ci tur waa Zikar Wolofal Baay ci jotaay bi ñuy waajal le 10 décembre incha allah muy takkusaan Cheikh Ibrahima ñoom ci butigu pey bi nag mu defal ñu xéwal bu rëy gis ngeen kaala jàllaabe mbaxana ku ko bëgg fi ngay ñëw macha allah mu jox parfum boo xam ne daanaka pey bi yëpp mën nañ ni tey moom rek moo ko fiy jaay mu nekk oud almas bi arabien bi nga xam ne te moom rek lañ koy fekk macha allah almas nga xam ne marque boobu qualité rek la ñuy def ku ko gis xam ne buñ defaree lii rek macha allah parfum bu neex ak nii te taale Baay dañ bëgg lu neex Baay mooy sëriñ bi dàq parfum ci àdduna kon nag pus ca këla jiite ki lay woo mat bu dëjee moom taale ba leere ci